maam Thierno borom daaru ginnaaw bi ko sëriñ bi defaree daal di koy tàggatal boppam boole kook mbooloo mu bari moom itam mu defar leen àggale leen ca seen boroom bañ amee jikko yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg am murid mel ko ndax moom ci ñaari wàll yépp la daa yare ñu ko topp muy sariha ak xaqiiqa ginnaaw sëriñ bi moom la joxoon ndigal ba képp kum defar ba nga mat sëkk mu seexal la boole laak mbooloo ngay defare mu seexal lu ëpp juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar tasaare leen ci réew mi ñuy defare ak a wane liggéeyub Cheikh Ahmadou Bamba waxi Serigne Touba nee na mbooleem lu may séddale samay taalibe ëllëg bis penci ci loxol Thierno laa koy teg ku am moo la jox ku ñàkk moo la xañ waxi maam Thierno borom daarul Muxti nee na murid yi duma seen sëriñ waaye maay seen jëwrin waxi Cheikh Ibrahima Diop Almashar nee na maam Thierno gàcceel na gaynde ci bisub ay ndax fi du rëy wa waxi sëriñ bi Serigne Touba nee na lu nekk ci maam Thierno maa ko ci def ba mu des ngor ga ak fidwa ñaar yi dama ko fekk ci moom waxi Cheikh Issa Diène nee na su ma doon rëbbi gaynde Thierno Birahim lay àndal ngir ngor ga ak fidwa waxi Serigne Pathé Dieng nee na maam Thierno moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mun tawoor ñeme ab dogal xam la ko war wuutewul ak ku nu yónni waxi Serigne Moussa Ka nee na maam Thierno mësula tiit du rët du jaaxle mësee su koo kalaame buur moo baaxle waxi maam Thierno borom daarul Muxti nee na am na ñu nekk fa Serigne Touba seenub cër mi ngi fi man duñ ko jël si te duma leen ko yët waxi Serigne Touba nee na maa wax aljanna lépp lu jugeeti ci yow di ñëw fi man nay dem ca Thierno waxi Cheikh Ibrahima Diop Almashar nee na sëriñ bi ñi ko topp ñépp ay jàmbaar lañu waaye Thierno mooy ponkal mi waxi sëriñ bi Serigne Touba nee na maa wax xiinu barke saa yoo xiinatee damal tawal Thierno waxi maam Thierno borom daarul Muxti daan na wax ni xam naa ci Serigne Touba mbóot yu dox sunu diggante su ma ko nettali woon kenn du am ko la topp ku dul man mii waaye àdduna jaraluma ko te man maay denc ko ay mbootam waxi sëriñ bi Serigne Touba nee na Thierno sàkkul naa la ca sa borom loo xam ne sa morom yépp dinañ la ci ñeewee waxi sëriñ bi Serigne Touba nee na sunu boroom daa araamal ci man ma nekk ci dëkk Thierno nekk fa te fananul sama kër waxi sëriñ bi Serigne Touba nee na ànd ak man doy na waaye ànd ak Thierno ëpp na waxi sëriñ bi Serigne Touba nee na ku ànd ak man ñetti fay ngay am ku ànd ak Thierno ñeent yàlla da lay fay yónnante bi fay la Thierno fay la ma fay la bataaxal yi sëriñ bi yónnee borom daarul Muxti sëriñ bi da ko yónnee bataaxal yu bari sant ko gërëm ko ba fa ngërëm yam waaye dañ ciy tënk yenn ci bataaxal yi sëriñ Abdul Xudoos nee na bari na ci yoo xam ne ak njabootam duñ ko mës a génnee sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ moom itam wax na ni ak njabootam yor nan ay bataaxal yoo xam ne du mës a génn ndax yéeme gi mu yéeme te sëriñ bi bind ko ci loxol boppam jox ko bataaxal yooyu ba ci njëkk sëriñ bi bind na ko wax ni maam Thierno mooy ki nga xam ne mësula taqalikook man ci ndawam ba ci magam ba tey sëriñ bi bindaan na ko beneen bataaxal di ko wax ni Thierno dinaa la yéege gàddu say mbir yaa képp koo àndal àdduna ak alaaxira waxaat ko ci beneen bataaxal ni maam Thierno mooy ki nga xam ne mësuta wuteek man ci benn ndigal ci ndawam ba ci magam beneen bataaxal mu waxaat ko ni maam Thierno mooy ki nga xam ne dañ ko rendi ci bëgg Serigne Touba ci beneen bataaxal di bataaxal bu yéeme sëriñ bi wax ni yow Ibrahima saa yu sa bët tegee ci bataaxal bi na la wóor ne ci la ko bind gërëm na la ngërëm loo xam ne mer du ca toppati mukk te maa ngi lay sàkkul ci sa boroom loo xam ne sa moroom yépp dinañ la ci ñee kon na sa xel dal te bul sikki sàkkan yi ngërëm li ci sa boroom la bàyyi ko jaar ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ma jottali la ko li Serigne Touba wax itam moo gën a yéemeeti dafa am bis Serigne Ousmane Mbacké Noreyni ak Serigne Cheikh Fati Fall di ñaari doomi borom daaru ñu fekk Serigne bi njaareem donc siyaare si bi ñuy ñibbisi Serigne Touba jox leen xaalis bu bari ne leen addiyee Thierno la teg ci wax leen ne leen ku dul seen baay Thierno du lekk sama addiya ndénkaane maam Thierno borom daarul Muxti ku amoon tawxiid la gëm yàlla doyloo ko ragal ko lool itam mbooleem lu mu daan jëfe ci ndigali yàlla subhaanahu wa taala ak bàyyi ay tereem ci la daan yar ay taalibeem ak i doomam ak mbooleem ko aju woon ci moom du jëw du jay nit du wax lu mu gëmul te kenn mënu koo tax a wax lu dul dëgg doonte da ci ñàkk bakkanam ak lu mën a doon
te lii mas na ko wax sëriñ bi ne ko mën nga ma weddi waaye mënoo maa tax a wax lu dul dëgg. maam Thierno borom daaru mos naa dajale taalibeem yépp ca koso ne leen dama bëgg a layoo gi yéen fii ci àdduna ndax bis penc ci suñu borom dina ma laaj ne ma Ibrahima ana loo digaloon ñi la toppoon muy yéen samay taalibe su boobaa dinaa ko wax ni digal naa leen ñu jaamu yàlla te bañ ko bokkaaleeg dara te teg ko ci alxuraan ak sunna ne leen yéen ñi aju ci man na ngeen farlu bu baax ci jaamu yàlla bu kenn xëy te julliwul te balaa kenn julli na jàppi na ngeen di jàng alxuraan te da leen boole sama liggéey bi ak jaamu yàlla képp ku ko ci mënul maanaam képp ku ko ci mënta boole nga bàyyi sama liggéey bi te jaamu yàlla ndax ndigalul yàlla mooy jiitu lépp. maam Thierno mos naa dajale njaboot gi ne leen na ngeen góorgóorlu ci jaamu yàlla ci jëfe ndigalam yi bàyyi tereem yi képp koo xam ne dafoo ko nag boo faatoo di nga xam ne sunu boroom moom rekk mooy buur te xàmmeewul doomi diw ak diw. borom daarul moxti mas nay waxtaan ak sëñ Mahmadan doomam ba ni ko Mahmadan na nga farlu bu baax ci jaamu yàlla ndax bis pénc ba man maay doomi diw amu fa. maam Thierno dafa am bis ñu julli takkusaan ba noppi mu wax mbooloo ma ne leen ndax xam ngeen ilimaan nam daf ak ña muy jiite ñu ne ko déedéet mu ne leen ilimaan day def boppam mu mel ni mbooloo moo xam ne dañoo tooñ buur ci buuri àdduna yi. ilimaan ji ne leen bàyyi leen ma jiitu ndax man maa ci ëpp lu ma ko tooñ maa ci gën a dëng kon naa jiitu ndax buñ demee mu jéggal ñu suturaal ñu. bu fekkee ilimaan ji jàppewul boppam nii nag kon matul ilimaan mi ngi rey boppam te yëgu ko. maam Thierno am na bis ay taalibeem toog fi kanamam ñuy tàngal ataaya taalibe yi di waxtaane ci lan moo di ak taalibe bu nekk ci ñoom yaa ngi yore ab kaasub ataaya am ku ne ak taalibe mooy nga aw ci sa ndigalul sëriñ ak lum la mën a digal nga def ko te waroo ca seet dara. fekk na booba maam Thierno mi ngi leen di déglu ba ñu waxee loolu maam Thierno mel ne dafa mer kanam nga soppiku mu ni leen ak taalibe du noonu. ak taalibe mooy ginnaaw boo amee sëriñ boo xam ne dafa aw ci ndigalul yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wóor nga jox ko sa bopp waaye dangay seet lim lay digal bu fekkee dëppoo nag ndigalul yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko bu ko wuutee nag nga bàyyi ko yow taalibe bi te def li yonante bi waxoon te mooy kenn du topp mbindeef ci mooy aji bind ji. maam Thierno borom daaru mos naa wax ak njabootam ne leen dem leen ca Serigne Touba jébbalu ji ndax yoon wi loo jege-jege te jébbalu woo bokkoo ci. ba ñu agsee sëriñ bi ne leen ana seen baay Thierno ma nga fay dëggu rek ñu ne ko waaw. sëriñ bi ne leen ànd na mag moom juróom benn fukki at benn yoon laa mos a waxanteeg moom xëy na mooy wax juy niru ak wuute ne leen booba dama ko yalwaanloo mu ñëw ma ne ko danga cee jëfandiku mu ne ma déedéet ba ma ko ci sonalee mu ne ma man nga ma weddi waaye mënoo maa tax a wax lu dul dëgg. sëriñ bi ne leen juróom benn fukki at yi ma ànd ak moom lu ma fi mas a wax rek dëgg la te xam naa ne bis boobee lam ma wax dëgg la. maam Thierno bëgg gi mu bëgg yàlla suñu boroom moom maam Thierno Birahim dafa bëggoon boroomam lool te mësu koo bokkaale mësu koo yemaleeg dara. keroog bis ba mu ganee àdduna la ko Serigne Touba aar mbooleem juróom-ñaari cër yi nga xam ne doomu aadama dana ci moye yàlla bindal ko téere boo xam ne daf ko doon takk ba ni mu nekkee mag téere boobu daana ko takk moo tax maam Thierno ngirub dundam mësu cee def mbaa wax lu yàlla tere. mbooleem dëkk bu mas a sanci jàkka ja mooy ñëkk a noppi natt bu ko yàlla masa teg neex na ko moom maam Thierno àgg na ci sax buñ ko masaa wax diw génn na àdduna alhamdulilah la cay teg ba tey buñ ko yëgalee ku gane si àdduna mu ni alhamdulilah. maam Thierno Birahim ku bëgg yonante bi la lool amul woon ci moom sago daan julli ci moom lu baree bari dem na sax ba ci dëkkam bi mu sanci ci atum 1912 ginnaaw néegu bi yàlla bi mu noppee barab bu muy màggale bisub juddub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la fa njëkk a def di ko màggal guddig altine gu jot fekkoon na mu tàmbali woon ko bu yàgg ca Daaru Mannaan ndax sëriñ bi moo ko joxoon ndigal mu koy def ba tey jii waa Daarul Moxti dañ koy màggal tudde barab ba mawlud jagleel ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.